sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وقي جاوز جلاله dengan saya dengan bapak dengan bapak dengan kawan Yesus kewai judul siapa belum pertama dengan kawan orang tiga siapa belum bersih dengan kemudian sendiri dari ini kami pokok kaji dari ikan jenari dengan bahwa yang Islam bahwa orang macam orang ini mau orang jadi mau orang siapa yang Islam bahwa mana teror untuk jika itu sering mengalami jauh nanti semua itu semua kamu itu semua orang itu baik bahkan pada orang yang semua bersih menjadi lebih sering terhadap pemilik usaha dan ada bukti bila ada berbeda yang ada kerja lebih wajib lebih lama yang betul oleh mana baik orang banyak hal itu berdewa kepada Allah juga banyak orang bekerja kerja macam dari mana mengurus mengumpul macam baik kami lebih dapat sedikit buat apa-apa macam ini jangan ada yang jadi luar baca Quran Yesus harus Bismillah Bismillah mengucap dulu Al-Quran dia yang tulisan masalah terus
délégation solo la woon tànnal ko mais mais ñoo ànd ak man ñëw fii teewal ko fi en attendant ñu nekk ci yooyu dafa ko ci amul su noppee ñëw fekk ñu yooyu doxee ko ci kàddu mooy waxal su fexee doxee ci kàddu gi di ñëw nañ wax saa bu ñëwee sunu kàddu yam fa ñu jël ko bopp ma tey loolu moo ñu fi tax a jël kàddu délégation la nag Cheikh Ibrahima Sy ak Serigne Khadim Diakhar ak Serigne Khadim ak Serigne Fallou Sy Modou Khëy ak Serigne Ahmadou Sy ak Serigne Abou Sy ak Serigne Saliou Sy moom Serigne Moustapha boo demoon nañ ci jiiri Bousso waaye maa ngi jégalu ba maa xam ne mosu bi lan bara boo demoon nañ ci jiiri Bousso waaye ay mbokk loo xam ne am na mbokk mu wàññi ko Dakar mu nañ ko taxaw loolu mooy ngànk Serigne Modou Mbacké Sy alal moom lu xabaar ne wax na bokk ci délégation moom itam day gàtt mooy Cheikh Mouhamadou Bassir moom alaaj moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké day ubbi tey ak école ci banlieue Dakar ñu waxtaan ak moom mu ne ma demal foofa nekk fa nekkal fa may itam ma dem foofa nekk fa nekkal fa Serigne Abdou Seck bokk ci délégation seen xabaar ko tànn waaye moom itam ci lu mel ni di Serigne Seck di def ci bindu alxuraan ci la nekk sori na lool ci sori na suñu baax a nekk délégation bu président xabaar boo xam ne suñ ñëwee ma jottali bu kàddu yoo xam ni dafa wax mi ngi tànn nuyoo ba yéen ci diggante ak bi ak bokkam bu nitam ak siyaara ba ca yéen di ko siyaare lool bokk yi bu nitam yi fi teew te amul ñu ne teew nee na mi ngi tànn ak beneen nuyoo ak siyaara boo xam ne bii moom la bokkam taalibe wala nuyoo bokkam taalibe war ko siyaara di ko jëmale ci bokk taalibe yi yëpp yéen di tànn nag beneen nuyoo xaasa jëmale ko ci sang yi ñi nga xam ne ñooy al usra al karima usratu xaadimi rasulillah moo seen xabaar saa boo xam ne ni ñoo nekk di waxtaan ba yegg ci waxtaan boo xam ne dañ naan sang si ak daal bi lu ñu def lu dul rek mais moom bay faal di nga xam ne ñam ko tam ba mu koy puus mooy relancé wu gisul côté ñu taal bi ñu ko yegg soo waxee mu ne jëlee ci yéen daal kon moom sax bi ñu wane ak taal bi jéem a suul ak sant nee na mi ngi jagleel ay nuyoo ak siyaara al xalifa al aam bi tariqa al muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal di sax ngeen leen ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak ba ni ko ñëpp di waxee boo dem daal mu yeggale leen ba defee yeneen ñaar nee na mi ngi leen di seede loolu ñu ngi sant yàlla di sant Sëriñ Tuuba ci baaxee ni ñu ko baaxee def ko mu bokk ci taalibe Sëriñ Tuuba yi dellu ko gën a baaxee def ko mu bokk ci usratu xaadimi rasulillah mu dellu di gën a doon def sant bi nga xam ne ni dayo bi alquran am ci Sëriñ Tuuba lenn loolu am dayo boobee am ñi ko fi wax yi wax nañu sëñ Xalil moom sëñ Moustapha li mu wax fii ci ay kéemtaan yoo xam ne diggante si Tuuba alquran loolu dafa koy ci keneen wax ni keneen nee na alquran ni mu toll ci Sëriñ Tuuba
liggéey boobu nga xam ne ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo ko sax ci boobu alaaj moom ko fàtte ci yëpp nee na loolu yéen jant la moo xam ne wax dëgg yàlla jomb na nee na daal loolu cër la boo xam ne jomb na ñu ngi sant yàlla di sant nee na Sëriñ Tuubaa tiraanga bu ne garal na ko alquran kay tiraanga bu ne garal na ko même alquran kay moo xam ci alal la moo xam ci wax la moo xam ci joxe dëgg la moo xam lu mën néegam yu rafet lalam yu nooy gën gaam yu neex alquran la ko كنزل الكتاب والحديث والأدب لا جمع فتنة ولا جمع سلام لولو ولا بس مدير تقولين أي ما صار ذلك يروح التفسير وادخل بجاه المنتقى حياته رعاية القرآن ست آيات Sëriñ Tuubaa lu mu waxut ci alquran Sëriñ Tuubaa tiraanga lu mu tiraanga alquran am alquran am Sëriñ Tuubaa lépp am alquran ba ci sacrifié na dundam ci danañ ko def pour la protection say sëriñ xamal nee na gannaaw martaba boobu wàccuwaay boobu moom la alquran am Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa yi am lépp ñeneen ñi ko amee ci alquran karim ci alquran lay ñoom ci alquran lay gañe mu ne kon képp koo xam ne kii jàpp na ne sañ na laa soñ mi ngi lay soñ liggéey bii nga def ci sa alal def ci sa doole ndax kat li ci waay dafa ne gis nga dañoo koo xam ne nii da nga wax soo ñu woon mu ëpp ba ñu ko waxtaan bi kon maa ngi koy yemale foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jàmm nañu yàlla defal tawfiq ak taysiir jàppee xarakatina wa sakanati ci barkeel alquran karim ci barkeel suñu tubaab bi xam moom la yàlla barkeel alquran karim asalaamaaleykum sëriñ bi yaa raw ci penku bi yow yaa raw ci sowu bi yow yaa raw ci réew yamin yaa raw ca ganaar yaay njiit ci penku bi yow yaay njiit ci sowu bi yow yaay njiit ci réew yamin yaay njiit ca ganaar yaa gën ci penku bi yow yaa gën ci sowu bi yow yaa gën ci réew yamin yaa gën ca ganaar yaa man ci penku bi yow yaa man ci sowu bi yow yaa man ci réew yamin